gannaaw ba ma jógee man mii di Fatima dem ca bureau directrice ba pour waxtaan ak moom xamal ko lan moo ma yëkkati lan may sama aajo lan ma waral sama tànk yi ma daagoo ñëw ba ci bureau bi ki la kay wax ne man de sama aajo moo nekkoon xale bi xam ne man maa ko foroon tuddee ko Muhammad ma doomoo ko xale bi daal bëgg naa koy doomoo mu nekk sama doom ba nga xam ne ay këyitam lépp sama tur moo fay nekk ma nekk yaayam booba dinaa ko taxaw dinaa def lépp lu war ci moom fépp fu yaay di taxawoo doom rek dinaa ko fa taxaw ndax yow mi umpale woo mbëggeel gu ma am ci xale bi cofeel gu ma am ci moom depuis ma for ko ba léegi nanguwuma xale bi di tàqali koog man lu dul dama wàcci te bu ma wàccee sax su ma demee ci kër ga dama koy xalaat rek loolu tax nag tey jii ma bëgg kay doomoo ba nga xam ne heure bu ma wàccee tey fii sax su may ñibbi dama koy yóbbaale damay fanaan ak moom su ma xëyee indiwaat ko moom daal sama doom lay nekk fépp fu ma mënti nekk day taxaw ak man lépp lum aajoo man maa koy defal directrice bi nag moo ngay wax ak man di ma laaj naan ma waa lan moo waral nga tànn Muhammad kese te yow xam nga ne Muhammad mi ak wéram dameewul noonu damay ragal boo ko jëlee ëllëg mu sonal la ci wéradi ngay fay si moom xaalis bu bari te yow ku nekk xam na ne sa koom-koom dameewul noonu mënoo woon a jël beneen xale ci xale yi koo xam ne am na wér-gi-yaram bu màggee sax dina la mën a jàppale ci yu bari waaye ma ne ko déedéet man daal Muhammad laa am soxla Muhammad laa bëgg ndax lu may yëg ci moom daal daf ko doom rek moo ma ciy doy man yi ngay xelaat nii sax xelaatuma ko ndax xam naa ne lépp lu mëntu aajo ak li muy laaj sa xaalis nu ma mën a def ba lijjante ko dinaa ko def ndax kii moom lu may yëg ci moom dafa mel ni doom bi nga xam ne maa ko jural sama bopp directrice bi ne ma comme noonu nga ko gisee waa baax na li de moom manqué rafetlu te man moom am naa kóolute ci yow ndax xam naa ne yow moom ku mën a toppatoo xale nga te ku bëgg xale nga ku ko fonk nga boo jëlee Muhammad mi duma ci am benn jaaxle ndax xam naa ne dinga ko taxawoo fépp lépp lu yaay di defal doom rek dinga ko defal ba lu ko ëpp ma dal di kontaan nag dal di bég ci lool dal di doomoo Muhammad nag di ànd ak moom fu mu mëntu dem heure bu ma wàccee yóbbaale ko kër ga bu may xëy si waat indaale ko bàyyi ko ci biir xale yi di leen toppatoo ñoom ñëpp jamono di dox nag jamono di dox ba bis Muhammad màgg ba yegg ci juróom-ñaareelu atam sama yaay nag dal di magee dal di tëdd feebar ba méttee ñu yóbbu ko hôpital ma xam ne léegi nag war na ci man ma desoog sama yaay di ko sàmm di ko toppatoo ci la tàggu directrice bi wax ko ne ko man de bis ni ki tey dama bëggoon a bàyyi fii ndax léegi yell na ci man ma dem di toppatoo sama yaay dafa feebar te dafa wét fokk ma dem di ko wétali di takkook moom ci jamono bu nekk taragal naa ne bis ni ki tey lay tàqaliku yéen su ma jógee fii duma fi dellu ci waat te bu may dem nag sama doom ji dama koy yóbbaale Muhammad mi mu dal di rafetlu kàddu ya nag dal di bég ci man lool dal di ma tagg wax ma ne ma ba nga fi ñëwee ba léegi kenn mosul lay dégg ak problème ak kenn te xale yi yépp dañoo mujjee bëgg la ba mel ni yow yaay seen yaay man de lenn rek moo ma ci jaaxal mooy boo demee xale yi danañu wét lool danañu manqué yaay lool waaye Muhammad mi moom dina am sens ndax Muhammad mi di ànd ak yow xam naa ne dinga ko toppatoo boo xam ne bu yaayam dund sax du ko toppatoo ñi dal di tàggatoo nag tàggatoo bu daw yaram bu metti ma wax Muhammad ne ko demal nga tàggatoo ak say mbokk bis ni ki tey dañuy jóge fii dañuy dem ñibbi sama kër yaay ndax sa maam dafa feebar te fokk ñu dem fa Muhammad a ngay tàggatoo xaritam yee nag ñoom ñëpp a ngi jooy di tataf Muhammad di ko wax naan ko boo demee danañ la namm de Muhammad naa leen maa leen raw xam ngeen ne bu ma soñoon du ba tàqaliku gi yéen ba abadan ndax yéen la xam yéen yéen nekk sama mbokk yéenay sama àndandoor yéenay sama xarit yéenay sama lépp suñu ndaw ba léegi ñooy ànd waaye tàqaliko mëntu ñàkk comme que sama yaay dafay dem seeti sama maam te sama yaay du ma fi bàyyi xale yi naan ko mbaa boo demee di nga ñëwaat kay Muhammad na leen waaw dinaa ñëwaat léeg-léeg di leen seet si ndax xam naa ne sama yaay dina ma indi léeg-léeg ma ñëw seet si leen ñi dal di tàggatoo nag ku nekk ngay jooy ca xale ya ndax wéetaay gi nara wàcc ci ñoom ma dal di jël Muhammad nag ànd ak moom dal di dem suñu kër ba ma yeggee dem fekki sama yaay sa hôpital ba yor ko foofu si hôpital ba di ko toppatoo di def ci moom lépp lu war ndax dama ka bëggoon torop moom tamit mu bëgg ma lool dañu ma nag di ko toppatoo ba yàlla moom ko mu dal di tàqalikook àddina
laxas dem ca boromam. mu nekk bis bu metti woon lool ma jooy ko wét lool waaye lu ma jàppale woon mooy Muhammad mi xam ne moo nekk sama doom. lu ma jooy sama yaay su ma xoolee Muhammad rek sama xol bi daal di sedd. ba sama yaay gaañoo nag ma des di dund ak Muhammad ci kër gi dund neen lu yàgg nag ba Muhammad mat mukallaf jàng na ba am bac ba mujjee dem université di jàng. bis nag mu am vacances ñëw ñibbisi ñu ànd dem ca marché ba di jënd ay bagages ndax xale bi dafa nekkoon xale boo xam ne moom tamit daf ma bëggoon lool du tàqaliko man mukk lépp lu may def rek daf ma ci jàppale. bu may dem marché sax mi ne ma yaay ma ñëw ñi ànd su may togg mooy ñëw ci waañ ba di ma jàppale léeg-léeg sax moom may defaral ndekki teg si nag di waxtaan ak man ci jamono ju nekk di ma béglu. loolu waraloon nag mbëggeel gu ma amoon ci moom jamono ju nekk muy gën di yokk. waaye tey jii lu doy waar moo xew dañoo ànd nu ñu nekkee ca biir marché ba di jënd di dox noonu di jënd ba ci kanam rek ñi dal di dajeek Maymuna mi nga xam ne moom moo juróon Muhammad mi sànni ko. ba ma dajeek moom rek moom moo ma xàmmee nee ma Fatima ma ne ko waaw kii kan la kii du Maymuna mi ne ma lii de yàlla rek ko man yaakaaroon naa ne diñ dajeete ci àddina gannaaw gi wër naa la fu nekk dama perte woon sa numéro sax manuma lay jotaat fenn xale bu góor bi nga ànd ak kan la ma dal di ko wax ne ko kii de Muhammad la tudd yow kii war nga koy laaj rek mu dal di rëcc nee ma Muhammad sama doom ma ne ko déedéet Muhammad sama doom mi ne ma waaw ndax booba bañ na xale ba xam lan moo xew sa jotaay ba ma dal di wax Muhammad ne ko Muhammad nuyul sa tante Muhammad dal di ko nuyu ñu nuyuwante ñoom ñaar mu dal di ma wax ne ma Muhammad moo màgg nii léegi nekk ab grand bu rafet nii ànd ak wér gi yaram gu mat sëkk moom lan lay def léegi ma ne ko Muhammad de am na bac ba léegi moo ngi université mu dal di yéemu nag waaye bët yee jugul ci Muhammad li muy wax ak man yëpp mi ngi xool xale bi xel mi yëpp ak ca xale ba waaye man tamit maa ngi koy jéem a écarté diggante moom ak xale bi ndax bëgg ma muy waxaat wax ju jëm te delloo si xale bi ndax xale bi bis ni ki tey moom dafa mujjee nekk sama doom ni ñuy waxtaanee noonu nag ma ne ko dañoo xaw a yàkkamti mi ne ma waa baax na léegi jox ma sa numéro ak sa adresse après dinaa ñëw seet si la ndax am na lu bari lu ñu war a waxtaan man ak yow ma ne ko waa baax na après si laa ko joxaat sama numéro jox ko sama adresse su kër ba ma demee mu woo ma nag ñuy waxtaan ba mu ne ma ci ëllëg ba dina fi ñëw ba may mun a xëyee nag ñëw ca kër ga ba mu ñëwee ñi toog di waxtaan ca saal ba man ak moom njëlbeen ba ñoo ngi doon waxtaan nag waxtaan wu neex mu di ma laaj sama jaar-jaar ak Muhammad naka laa def ak moom ba yegg si fii ma nettali ko kerek ba ma ñëwee seet si la noonu ba ma jugee foofu ba ma damaatee dama delluwaat ca directrice ba wax ko ne ko Muhammad mi dama koy doomoo ba léegi ay kayitam man maa ci nekk ma nekk yaayam toppatoo ko nag def ci moom lépp lu war sa njëlbeen nga métti woon na lool ndax feebaram bopp xaalis bu bari laa ci fay mu mën a wér gannaaw gi ma yor ko di ko toppatoo di ko jëndal yére di def ci moom lépp lu war dugal ko école di ko fayal jàngam ba mu am bac ma yóbbu ko université ba tey jii mu nekk xale boo xam ne daf may taxawoo di ma jàppale di ma dimbale bëgg ma lool nag sopp ma lool bu ma nekkee ci wañ bi sax mu fekk ma fa ne daf may jàppale lu nekk daal Muhammad mu ma koy defal ma xam ne daal sama liggéey démb niinul ndax mboolem xeetu toppatoo bu ma doon ko toppatoo rek léegi Muhammad commencé na ma di ma ko fay mboolem mbëggeel gu ma ko dencal rek léegi Muhammad dencal na ma gu ko raw ñeewante gi ma am ci moom la am ci man waxtaan wa yàgg na ma nettalil ko suñu jaar-jaar lépp ba yegg si mu dal di ma dog di wax ne cooy ndeysaan dal di yëngat bopp bi ma ne ko lan la yow dooma nettalil sa jaar-jaar gannaaw ba nga tàqale ko xale bi mu dal di ma wax ne ma Fatima man de lu ma dal sax dafa métti torop daanaka sax mënuma koy wax ma ne ko waxal rek maa ngi lay déglu mi ne yàlla daf ma nattu gannaaw ba nga xamee ne sànni naa Muhammad mi dama des diir bu yàgg biir bu métti di ma sonal ma yaakaar ne lu ma amoon doom la loolu moo waral lool waaye bañ demee ba ci kanam mbir ma di ëpp loxo ma dellu kër docteur ñi dal di ma xamal ne sama biir bi dafa am benn tab bu ci nekk fokk ñu opéré ko après dagg ko waaye gannaaw bañ ma defaree loolu nag ci la doxee ba bis ni ki tey mënatumay am doom benn doom bu ma jotoon a am sànni ko ci moom rek la em booba ba léegi man may amaat doom te xam naa ne duma ko amaat loolu nag dafa góom sama xol
jooy naa ko ba sonn su ma toogee sax léeg-léeg di xelaat man est-ce que nekkul doom bii ma am sànni ko loolu moo tax yàlla nattu ma li dal ma moo tax yàlla xëñ ma doom comme que dama doon ko ñaan doom mu may ma doom ma sànni ko lu nekk daal xelaat naa ko jooy naa guddi jooy naa bëccëg sama adduna naqadi lool mi ne ma Fatima est-ce que man naree ñaan leen ma ne ko lan la mu ne nga delloo ma sama doom ba ma waxee loolu rek sama kanam changé ma dal di mer ba fut xulli ko samay bët nee ko doomu lan yow dangaa dof kii nekkatul sa doom de kii bis ni ki tey sama doom la ndax lépp lu yaay di defal doom fépp fu yaay war a taxawoo doom man maa ko fa taxawoo ba tey ci te dal di dellu si naan danga koy jël loolu moom duma la ko may ba abadan kii sama doom la te sama doom lay nekk ba ñuy sàngoo suuf soo bëggee doom nag nga dem lijjante ko mu dal di ma saraxu di ma wax naan ma Fatima dimbale ma ngir yàlla rek nga jox ma ko ndax man mii dama wét torop te sama àddina gi manuma koy mottale ay jooy guddi jooy bëccëg xam nga lee ma defoon noonu sànni ko loolu rëcc la woon ak njumtale woon rek ma dal di koy yooxu ne ko dimbale ma lii rek moo leen yàq da ngeen ñëw daf lu ne weng dafay ko noonu leen neexee ba pare naan jumte la bu nekkoon jumte ba ma ñëwee waxtaan ak yow konoon nga jëlaat sa doom waaye danga daw sa wareef bàyyee ma xale bi ma sonn ci daj ci moom lu nekk ba tey jii xale bi sotti lépp a mat nga ñëw gis ko mu nekk grand bu rafet nekk xale bu góor bu baax yaru rek nga ne dinga koy jëlaat loolu moom duma la ko may bu fekkee loolu la moom ñi tàqali ko adduna ba àllaxira waay loolu moom du nekk ba ma toppee nag di ma sonal ak wax ju bari di yërëm tudd di ñaan di jooy lu nekk mu koy def ba ñu demee ba wax ji bëgg may soof te bëgguma sama doom bi Muhammad xam la moo xew ci la ko dàq ne ko jugal nga dem ñibbi sa kër jugal mu gaaw nga dem ñibbi génneel sama kër muy yërëmtul di jooy waaye yooyu yëpp duggul ma ndax man mii xam naa ne man may tàqalikoog Muhammad mii sama dund tàqalikoog moom dee sax moomu ko gënal ndax dama ka bëgg koo xam ne moom rek laa dese ci àdduna te moom rek laa am suma tàqalikoog moom fan laa jëm ci noonu la dal di génnee Maymuna mu dal di ñibbi seen kër waaye ba muy dem mu ngi may wax nan ma dina dellu siwaat ma ne ko fii fexeel ba bu fi dellu siwaat boo fi dellu siwaatee tamit doo dugg ci kër gi ba ma ko génnee ba Maymuna dem nag ma ñëw dellu siwaat si salle bi toog noonu tuuti ci la Muhammad ñëw si salle bi ñëw fekk si ma foofu bam ñëwee nag fekk sama xol moo ngi xawoon a naqadi sax waaye bam dugg see rek laa fàtte lépp sama xol bi daal di sedd guy ma daal di waxtaan rek moom ne ko sama doom toogal est-ce que xam nga ne dama la bëgg lool yaa ma gënal lépp lu ma mëntu am Muhammad ne ma yaay man yow rek laa bëgg yaa ma gënal lépp ci àdduna man yow rek laa am yow rek laa xam depuis ma nekk ndaw ba léegi lépp lu war ci man yaa ngi koy def ñëwuma sama benn xarit man kay léegi leen rek lay mébét mottali sama jàng ba am liggéey bu baax teral la takkal la jabar boo xam ne dalay wéttali sama xol bi dal di féex nag ma dal di ko tatafu kontaan nag di yëg mbégte goo xam ne kenn mënu koy melal lii moo nekk sama histoire ma leen di laaj yéen ñiy déglu histoire bi ba pare dama xamul lan laa war a def ndax xale bi xam ne man maa ko taxawu ba mu yegg si fii dama koy téye duma ko jox yaayam wala dama koy delloo yaayam ndax xale bi dama koy xamal ne ko kee mooy yaayam dëgg-dëgg wala dama koy bàyyi mu woy di jàpp ne man mii may yaayam ndax man la xam man la miin man la bëgg lépp lu man tey ji ak nu mënti mel rek man la jaxle naa loolu daal ma leen di laaj seen xelaat ngeen wax ma seen xelaat suuf commentaire yi bu nekkoon yéen lan ngeen di def bu leen fàtte like vidéo bi yéen ñu abonné gul ci chaîne bi ngeen abonné te ngeen partage vidéo bi seen xarit yi ñu jëriñu ci di leen jox dig daje ci beneen vidéo wasalaam